ndaa sumay mbokk tëngay géem ñu jàppale ma di ñaan yàlla may ma ndaw si kawam. nga jël ci xale bu nekk si yoon. waaw fii ñëpp a ne si yoon moom rek newul si yoon fii ñëpp a ne si yoon yow sax da nga ne si yoon fii ñëpp a ne si yoon. kon ndam rek nga gis de. waaw man loolu laa gis de. loolu lay wax say supporter. waaw xanaa ñu toog xaar rek ñoom def nañ li ñu war a def yàlla def man maa leen ameel bor te buñ duggee si géew bi dinaa leen ko fay bu soobee. ci xeex lay jeexee wala si bëri. non bëre moom lu mu indi rek ñu dem si loolu. d'accord merci jaajëf Samb merci. waaw maa lay fay. yow loolu lay wax si bés. waaw xanaa kontaan rek. noo ko waajalee. ànd ak samay mbokk rek ak samay grand samay lépp ñu waajal combat bu baax. kon lay wax say supporter. waaw xanaa ñu yokk lépp. waaw di ñaan yàlla may ñu ndam rek. si bëre lay jeexee wala si xeex. préparé nañ lépp. préparé nañ lépp. préparé ngeen lépp. waaw bëre ak li xeex la. ak lépp lan moo tax yu nee na dóor mu daan. kan moo ne dóor mu daan la andi. yu nee na dóor mu daan. waaw loolu xam la moom moo xam li mu andi mais ñun li ñu am ni moom concerné wu ko ñun la concerné. waaw kon yow ndam rek nga gis. ndam rek. champion nga indi sa doomu ndey loo koy. la war a mu teey ànd ak dal su bëree daan ko su soobee yàlla sunu borom. yu nee na dóor mu daanu yow la wax si loolu. dóor mu daanu. waaw loolu mënu ko dóor mu daanu. mënu ko dóor mu daanu. non non kenn mag la mag. day xaar. mën na day xaar mag la. moom Fils de Max Fils de Max moom ñaar seen lamb la ñoom ñaar. teeru Caatu Daawda Fall yaa ngoog xoolal ma lii rek lii daw na yaram Caatu Daawda Fall lii yëpp moom moo ko indi xoolal ma lii rek moo ko daan sant galaaj gi mag la si moom mooy Aline Fall ndeysaan waaye tey Youssou Ndour ki indi Youssou Ndour tey moo daan indi guy gi géej waaye lamba ngi nii daa jaxasoo mbay wala loolu kii papam daa bëri woon ak Mbaye Gueye ndeysaan maa ngi si Youssou Ndour papam bëri woon ak Doudou Baka Sarr laala ba si Youssou Ndour ba pare papam bëri woon ak ndeysaan kii moo doon Daouda Fall kii moo doon Ndiaga Sarr kii moo doon Mor Fadam kii moo doon Thierno Balla Gaye ndeysaan Thiatou Daouda Fall a ngi nii rakk Balla Gaye déew a ngi noonu rakk Lees déew a ngi noonu rakk Liiru Jaan a ngi noonu ay waa xool ko dëgg la waaw daw na yaram xale bi daa waane dëgg la xale bi dafa waane laa ilaaha illallah xale bi daa bëri ay salañ xoolal ma lii rek tey Caatu Daawda Fall ñaar ñëpp ñu ngi ci état de forme jom ak condition physique mooy gagné combat bi dëgg la
jëlal nga rapporté grand combat bi nga def ay non non kii day wutal ak xaalis non après naa la wax yàlla ay jaajëf sax jéem a wër gàllaaj ji bari na